Ahmadou Mayram Ndiaye ku ko sopp jugal taxaw te kaw sara xol nañu màggal Cheikh Ahmadou Mayram Ndiaye Cheikh Bamba Ndiaye dala gërëm Cheikh Ahmadou Mayram Ndiaye Baye Cheikh Sadibou Ndiaye Cheikh Ahmadou Mayram Ndiaye Baye Cheikh Yamar Ndiaye Cheikh Ahmadou Mayram Ndiaye alquran ga sallo Cheikh Ahmadou Mayram Ndiaye ba jaral jugal taxaw te kaw ñu màggal Cheikh na Cheikh Saadu Abi Budi Cheikh Mouhamed Fadal بنو من تاريخ الخيار شخصتنا يوم أسرع فاغفر لي ما يصلى سنج بچني مزاتنا ما يشك طالب يكون أنا قدرامه gogi Cheikh Ahmadou Ndiaye borom le buddu ku sopp Cheikh Ahmadou Mayram Ndiaye sara xolle ca kaw ñu magal Cheikh Ahmadou Ndiaye borom le buddu Baye Cheikh Bamba Ndiaye jeunesse saru abi ñi may way arani baydallahi jalla jalalu wala di yafar al khaira an baydahu ya baca ganar nena Cheikh Sabu nena ما دون سما سيدنا محمد نيكو شيخنا شيخ صافو بندل مني ما دون سما رسول الله نيكو شيخنا نوبو كجينت بي مني يالا دافا بند سيدنا محمد جيل ci leeram bind ci lépp lu am ci àdduna bi jël ci digg ginnaaw Seydina Muhammad def ci xaatimu nubuwa bind ci Allah wahdahu Muhammadu Rasulullah fa innaka mansurun Cheikh Cheikh Saadu neena nuurun nubuwata léegi def ci Rasulullah man moom laa yor Cheikh Saadu neena nuurun nubuwata alayna لا يسول تورثت لهم فؤول عن فؤول أي درس ما يسول الله كما كنا بقول سيدنا محمد دوغن تخاو تكاو سارا خلنا نما قال خير الأنبياء وحسن من كلام ترى قد عين واتمر الكلام تنيد النساء إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد